سرزاقت غزلوا سيادي فرغوا دارين أوسارا إن الذين إلى سرزاقت غزلوا سيادي فرغوا دارين أوسارا إن المناسق في كفيك ثابتة لي تقبل شغل دو نوس بنوغيتي إن المناسق في كفيك ثابتة لي تقبل شغل دو نوس بنوغيتي. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak seen groupe Khelcom communication ñu ngi fii ci biir kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci bis bi nga xam ne moom lañu Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote muy bisub xasida yi ñu taxaw ak sunuy jëwriñ Serigne Mamoud Bousso ak Serigne Modou Diagne Ba ñu njëkkee rek Serigne Mamoud Bousso ginnaaw bi ñu ko nuyoo siyaar ko bu baax a baax laaj ko ci bis bii nga xam ne moom la ñu nekk ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñu amee ci biir kër Serigne Saliou gi ak soññee bi ci Serigne bi soññe ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci taalibe yi am kon sëñ Mamoun buñ la nuyoo siyaar la ba noppi rek nga indil ñu ay kàddu yoo xam ne si dina jëm ci bis bi ak taxawaay bi ci waa kër Serigne Saliou am. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawa ridwani wa tamkin ginnaaw bi ñu sante yàlla buur bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam bu tàdd bi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi delluwaat di gërëm sunu yaakaar seexina ahmadou bamba xaadimul mustafa di ñaan ci buur bi subhanahu wa taala mu dolli nu leer sun jàmbaar ja mawlaana ak seexina Cheikh Saliou Mbacké xaadimu rasul yàlla na suñ borom dotti ci moom ay ngërëm ak leer ca kanamu mboolem way juróom bu tedd wa Cheikhul Xadim ak magam yu baax yam bokkal Serigne Touba xalifaam bi ko wutu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sayful islam moo ki rakkam ak mboolem jëwriñu Serigne Saliou yi ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina bépp ndongo tarbiya bu jëloon engagement jaayanteeg Serigne Touba ci jëmmi Serigne Saliou ngir mu liggéeyal Cheikhul Khadim ci sa jëmm yàlla na suñ borom boole nu ak suñ jàmbaar ji wut Serigne Saliou ci noonu muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sayful islam gën a yàgg gën a wér gën a mucc waaye gën a ami ndam di siyaare mboolem waa kuréelu Khelcom communication bii nuy jàkkaar lool muy chaîne bu xerañ chaîne bu yiw chaîne bu yaru chaîne bu yeewu te ñaw lool te am taxawaay te denc ak réer te am xam-xam te sellal seenub liggéey jëme ko ci lislaam ak taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak histoire Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye ak dunduk Serigne Saliou Mbacké akub liggéeyam rawatina ci tarbiya ak li mu lamboo ak lépp lu aju ci wàllu jàng ak jàngale ak daara ñu ngi siyaare mboolem mbokki jullit yi waaye di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha xaadimu rasul di ñaan suñ borom subhanahu wa taala yan bii nga xam ne moom la wuutu way juróom yu tedd ya ko jiitu woon wuutu ci magam yu baax ya yàlla na ko suñ borom subhanahu wa taala téeñal yan bi waaye falal ko ko toy tam ànd ko bépp jullit rawatina taalibe murid yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim mel ne laaj nga ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha xaadimu rasul yëkkati kàddoom yu sell yu tedd yu barkeel yi nga xam ne lépp Serigne Touba rek la jaarale ko ci ki yore kàddoom muy Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir di kaddu porte parole yoonu murid wax na ci àdduna bépp fépp fu fi kilifa ak diina nekk di sàmm ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga ndigalal taxawe bis bi ca pénc mooma ànd ko mbooloo mu dëggal ma nga àndal ci diggante alquran ak xasiday sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci la doon tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba nekk xaadimu rasul ba nekk jëwriñu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am ci lu ci kenn amut def ci lu ci kenn defut ba àgg ci niveau bu ci kenn eggul te kenn duutu ko ca fekk moom Cheikhul Khadim Sëñ Mountakha nag yëg jafe-jafe yi nga xam ne lëmbe na réew mi lu mel ne mbas mi lu mel ne jafe-jafe yi gàllankoor yi lu mel ne suuxu gaal yi lu mel ne lakk yi sawara yi lu mel ne dëyeeg nawet yi lu mel ne yënguy melax yi yu mel ne loraange yi nga xam ne ministre lim yëpp waaye yooyu yëpp nag nekk coobare suñu borom yu muy bàyyikoo ci moom jëm ci ay jaamam ngir mu li Sëñ Musaa Ka moom Seexna Ahmadul Xadim werakaanu dam ba daa wax ne la
yàlla xaaroo xarit ba ci ay maqaama la ca ëpp nattu lañ koy xayma bala laa wóolu ba jox la mbir ya faaw mu jaar ak yow fa tànki mbër ya loolu nag Sëriñ Muntaxa bi mu xamee loolu ci liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci borom bi subhaanahu wa taala jaare ko ci moom mu xam ne 7 tonnes 500 yooyu nga xam ne moo génn wólif li Sëriñ Tuubaa suul ak li mu def ci géej gi nga xam ne li génn rek lañ wax ne mooy 7 tonnes 500 yi loolu génn góor yàlla gu ci fekk Sëriñ Tuubaa amut ñu ngeen fekk nu nag ci barab boo xam ne kéemtaanul barab bi ak li mu làmboo ak yéeme gi doy na kéemaan ndax xasida gi nga xam ne genn xasida la ci biir xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñu koy wax Matlabul Fawzayni barab bii ñu taxaw ngeen talal fi seen micro dinu laaj fi la Sëriñ Tuubaa bindee xasida ak Matlabul Fawzayni mbooleem li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci Tuubaa it ci barab bu sell bii la ko Sëriñ Tuubaa doon ñaane boromam ak ya ca aju yëpp ci biir liggéey bi ak bi Sëriñ Tuubaa tàmbalee xasida gi ak ni ko suñ borom feeñoo ci listixaaru xasida gi won ko ca ne xasida gi ak barab bi ak dëkk bi barabu mucc la barabu rawukaay la barabu làqukaay la barabu texe la loolu lépp Sëriñ Tuubaa sama borom dikke ne ko ci biir liggéey bi ci mbéb gi nga xam ne moo nekkoon ci barab bi ci mbaarum ngeeram ma mu defoon li mu weer yam fay defoon yi teg fan ya ba am li mu bëgg ci Touba su ko génn nag dem waajal tukki bi dem liggéeyali boromam ngir añal mboolem xeeti yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir xeetali leen tey ak ëllëg loolu nag Sëriñ Muntaxa nag sukkandiku ci loolu ba ne nañu daje ñun jullit yëpp tuub def ak tawasul ni ko Sëriñ Tuubaa borom barab bii di Cheikh Saliou Mbacké daan diglee ku ne xam na ne saa bu ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñëwatee di woote ak bennoo ci mbooloo ak tawasulu ak tuub dellu ci yàlla ngir jàng alxuraan ak xasida ak sàkk sarax ak bernde ak balante ak dimbalante loolu xel yëpp dañuy delluwaat ci jëmm ju sell ja ak Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul loolu la Cheikh Mouhamadul Mountakha digle moo waral jotaay bi ak daje bi donc ngay tërbiyee kër gi nag aju ci ginnaaw Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sayful islam moom Serigne Saliou mu joxe ndigal ci biir ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi kilifaam daal di soññi ñooñ boppam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ak ñi ko bàyyam booyeel ginnaawam te àndoon ak waajuram bu tedd. kon bu ko defee ñu ñëw ci foofu nga xam ne fi nga dugg léegi rek muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak bis bii nga xam ne ci la ñu nekk ku ne xam na ne jox na ko yitte ju rëy taxawaay boobu mu ci am. ak lan la ci digle ba taxawaay bi agsi fii loolu lañ bëgg Sëriñ Mamour nga ñëwal ñu de. waaleykum salaam wa rahmatullah loolu dana yomba leeral lool ndax mboolem xeeti baax yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da koo tànn gërëm lu ko ci jaamam ñi nga xam ne daf leen a xaaroo yëkkati leen ci garaat ya gën a kawe ci liggéey bi nga xam ne dañ cey xitmaal suñ borom subhaanahu wa taala waaye jaare ko ci xidmatu Cheikhul Khadim te mooy defar nit ak liggéey ak jaamu yàlla ak dunde saw ñaq loolu doy na sëkk rek ñu ferankalaayu foofu cotaay bi ci wane kan mooy jëmmi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sayful islam nga xam ne donn gi Sëriñ Tuubaa donnale mbootum tërbiya ak li mu làmboo jàmbaar ji di Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul noonu la Serigne Saliou jëlee tarbiya ak mboot mi mu làmboo donnale ko doomam ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sayful islam mu am itte ju kawe nag ci mboolem umma islamiya ridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati ñu lëkkale mboolem ñetti garaat yi nag ànd koog Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mboolem taalibi yi nga gis muy góor ñi muy jigéen ñi ñu nekk ci kees gii nga taxaw di wax ak noonu kees gële nga xam ne mooy Fawzayni kees gii nga xam ne moom la ñu tuddee Moussa Sarr gi kees gële nga xam ne mooy goog Sëñ Modou Badar gi kees ga nga xam ne ca la jàmbaari l'islam ja wàcce liggéey dëkkale jeeg xaritam ba soppeem ba wëlëreem ba yaakaaram ja Serigne Touba Khadimul Moustapha kees ga ñuy wax xay ga te ñëpp xam ne ku fa dugg da nga ànd ko xay te duutoo xayadi ngir borom xay gi ak xayam kon faw rek nii lay mën a demee mu taxawaay bii ci l'islam ci kër Sëñ Touba waaye mu seeti ci Serigne Saliou cër bii mu ko ci sedd salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xaw ak sunu jëwrin moom itam di kenn ci kër Serigne Saliou di Serigne Modou Diagne Ba moom itam ñu laaj ko rek ci barab bii nga xam ne fi la ñu taxaw muy kër Serigne Saliou mu dellu suñu tuuti ci taarixu barab bi lum ñu ci mën a fàttali ba mbokk taalibe bi yëpp man ko jariñoo. waa groupe communication Xelcom ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di wax ne kër gi sunu kër la ndax kër Serigne Saliou la waaye kërug donga yi la mu mel ni ci li nga laaj mooy cosaanu barab bi sëñ Modou Mamoune dikk na ci wane ne mooy bu Touba doonoon jëmm fii mooy xol bi ndax fii mooy fi nga xam ne fi la Touba sosoo fii mooy fi nga xam ne fi la sëñ Touba defoon mbaarum ngeeram moomee mu doon wax mag ñi mu toogaloon naa leen sama mbaar mi bis bu demee ba toll ni ñetti ndar te ka nga xam ne xëy na xelam nam xamee woon ndar ak bi mu téenee gis mbaar mi mu wax ci xelam ne loolu kañ lay am loolu xanaa ku gàttu fan doo ko fekkee ne sëriñ bi ne ku gàttu fan doo fekkee dara ne nañ kooka yënduwut barab bi itam
mooy fii sëriñ bi doon taalife man la fausé ni ko sëñ Modou Mamoune waxee léegi ba gaynde di dàq mbaam àll ba mu daw ba làqatu ci sëñ Touba làq ko ba gaynde ga wàññee ko ba dem ba séenatu ko mbaam àll ma tamit wàcc daal di dem te soppiwul dara ci ni sëñ Touba doon bindee loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne sëriñ Touba jagleel na ko sëriñ Saliou muy ci këram gii nga xam ne tey bu Touba dee jëmm may la mooy xol bi kon kër sëriñ Saliou cërub sëñ Saliou moo demee noonu ci sëñ Touba ndax mooy jenn doomi sëñ Touba joo xam ne sëñ Touba biral na ne kii sama doom la moo wax ne Saliou mii sama doom la ba magam ju tedd ji Cheikh Amadou Moustapha wax ko ne ko soo ne maa ñoo bokk bàyyi ma jox la sama kër gee ci Mbuur kon muy koo xam ne ab cër ci sëñ Touba boo xam ne léppi sëñ Touba dara sewu ci waaye moom lépp la sëñ Touba gën le saa bu ne mooy doon ab cëram kon kër gi nga xam ne bu Touba doon jëmm mooy xol bi moom la sëriñ bi séddee sëriñ Saliou muy këram ñu defi màggale nag bis bii nga xam ne mooy bisu xasida yi ci ni ko sëñ Modou Mamoune waxee ci ndigalu sëriñ Cheikh Saliou Mbacké joxe ndigal ne dongee tërbe yi nañ ñëw fii dundale ko fi ma ànd ko ak ñoom ànd gi ak ñoom tamit nam ko waxee noonu la ko defee ndax mi ngi fii ci biir kër gi di ñu dégg waaye lépp luy xéewal lépp loo xamante ne bii war na ci lu jëm ci xéewal waral na ko fas yéene koo jëflante ak ñun njàngum xasida yi mi itam bañ ne ahlu xasida ñoom la sëñ bi sant liggéey bi dañuy jàpp ne kër sëñ Saliou moo ci war a jiitu ndax sëñ Saliou ba ñuy xam xasida daa ci xasida yi yaakaar naa tey bu lu woon sëñ Saliou kenn du ko xam muy jàng moo xam ne dañuy taxaw di yëkkati di xasida yoo xam ne duñ ko xool dañuy jàng te duñ ko xool mën ngaa gis na jàngkat yi bari waaye ñoo gis ñuy jàng yoruñu téere taxaw di yëkkati te man koo xëyee ba yendoo ko te duñu dàcc duñu sonn loolu noonu la sëñ Saliou daan yare moo tax sëñ bi ne buñ nee xasida kon na kër sëñ Saliou fees dell ak xasida ba loolu tax na yéen bi ngeen ñëwee tegal ngeen seen bopp seen bët boo duggee ci xay gi fekk nga fa kuréel bu mag boo xam ne sëñ Mandoumbe Thiam moo ko jiite ña nga fa di dund di kees googa fees na dell xasida boo duggee ci kees Moussa Sarr gii beneen kuréel bi ñoom sëñ Moussa Samb ñu ngi fi boo jàll see fii beneen kuréel bii ngeen jàkkaar loolu nii ñu ngi fi boo jàllee fee comme ni nga xam ne sëñ Saliou nag daf daan wax ne mbooleem ndajem jullit mu ne nañuy ber góor ñi di ber jigéen ñi loolu moo tax ñu ber ca kees gi jigéen ñi waaye gis ngeen ni kër gi fees na dell ak njàngum xasida te lépp donge yi ñoo ko taxawee ñi ngeen gis ñu toog ñëpp tamit donge yi la ñoo toog di durus xasida kon ñoom wuyu nañ woote sëñ Cheikh Saliou bi ni nga xam ne noonu la ko sëñ Cheikh wootee woon mbokk yi comme ni leen ko waxee woon rek xam ngeen ne bis tey jii nga xam ne mooy bis bi nga xam ne Serigne Mountakha joxoon na ko murid yi ngir ñu wàcc ay kaamil jàng xasida tey jii nag ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou feggoog ñi nga xam ne ñoom la Serigne Saliou yor ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo sopp Serigne Saliou jëmm ji ñu feggal nag di Serigne Mor Ndiaye doon jànkatu xasida Serigne Saliou yor ko ba noppi daan diglu am njàngam mu nekk ci bis bi Serigne Mor Ndiaye ban yëg-yëg nga am ci bis bi ak it lan ngay soññee ci xasida ndax fii ngeen taxaw di ko yëkkati tey Serigne bi daa ngeen ko jàng mu koy dégg nekk ci biir kees gi ban yëg-yëg nga am ak lan ngay soññee ci xasida yi. ñu leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii mooy bisu ñaari fan ci weeru muharram mooy weer boo xam ne daa bokk ci weer yi nga xam ne mooy moom la ñu asmarul xurum sëriñ bi def na ci xasida sax xasida yu bëree bëri yoo xam ne ci da ciy wax lu mel ne busra lana qad ataana jul wa karam go ak yéen ak yéen ak yéen yàlla dogal nag suñu kilifa gu baax gi sëriñ Mouhamadou Mountakha te woote ci woote bu xam ne mën nañ ne
mi nga doog am coono murit te boo duggee ci kër Sëñ Saliou gi ni fi mel rek xar baax la fi tey ndax tey boo xoolee kees goo dugg rek fekk nga fa kuréel di jàng te yooyu loolu yaakaar naa ne ñi miin kër gi xam ne kër gi loolu yaakaar naa ne bu mu masaa di amit bëriwut tey moom kees goo dugg yaa ngi fa fekk xasida yi ñuy jàng xëyee ko ci suba ba tey nag loolu lu ko gën a dal xel daa amut ndax xasida yi mu composé moo tax daanaka xëy di tagg suñu borom ak di ko màggal di ko kennal di duli ci yonent sallallahu salaam di ko def nu ko sëriñ bi tànne woon bëggee ko ndax dañoo wax ne yiw daa nekk ci li ñu la tànnal ñoo xëyee ko noonu di ko def li ci dàq nag mooy nga di ko def sa ndigal ndax dañuy wax ne ñaare li nga tànnal sa bopp rek ñaare bakkan da ci am wàll waaye nag yiw moom la waykat boo xam ne alxayru fi maxtaaru laa fi la si nu fasum taxtaaru daa nekk ci li ñu tànnal ñoom ñu tànn goo xam ne sëriñ Muntaxa moo joxe ndigal ñu daje fii sant ci yàlla bu baax a baax te jégalu ko di ko jàng ci barab bi yaakaar naa lu gën a daal xel loolu amul ci àdduna amul ci àdduna ndax benn baytu Sëñ Tuubaa rek moom mën naa xettali àdduna ak àllaaxira rawat nag ñu daje nag di ci ñaan mbas mi suñu borom jële ko fi te Sëñ Muntaxa suñu borom gën koo dëbb kàttan gën koo may gudd fan ko ànd ko wér ba lim yéene nisar ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu am ci lu kaw njortu te ñu ànd kook moom di ci teg suñu yaakaar suñu lépp suñu buntu Sëñ Saliou Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ko tuddee rek day yóbbaale ñëpp moom it ñaanal ko suñu borom guddal fanam lool ak mboolem ndongub tarbiya Sëñ Saliou yàlla na ko suñu borom fayal Sëñ Muntaxa mi yàlla na ko suñu borom yàggal sag la lii ma wax dëgg yàlla moom xar baax la tey jii bu fekkoon yaa ngi jógee Dakar di ñëw mu doo ko wutale Magal Touba ñun bi ñu dugg ci entrée bi rek daanaka foofu ay waxtu def nañ ko fa te xam naa ne am na ñoo xam ne ba sagoon te soir mën naa leen faa fekk nag te Dakar it noonu la mel ci coono lépp ñëpp a jóg waaye daanaka yàlla ñu sunu borom li tax ñun ñu ñëw fi ñun ñëpp kenn ku si ne yàlla ci dajal lu kaw njottam. xam nañ ne Serigne Saliou ku yittoo woon xasida la surtout njàngum yëkkati yow it ngay kenn ci ndawi Serigne bi mënoon ko loolu mu leen ko daan defloo daan ko diglu nu bëggoon ngeen ci xasida rek yan soññat ngañ ci soññ ci ñi nga xam ne ñu ci ndam na bi yan war ma leen ko war a jox ak it nuñ ci war a mën a góorgóorloo ba am ci courage di ko defee noo xam ne bu ñu ko jàngee rek daan xam ne lii moo dëppoo ko royob mag ñi ci njàngum Serigne bi. fii nag moom fu nga ko jàngee baax na waaye fii moom barabam la ndax sëñ bi fii la taamoon ñu ko koy defal daa nekk ci kees gaay ñu taxaw fii di ko jàng léeg-léeg mu ne nañ ak si biir loolu lu ma ab soññee la daanaka te waxoon nañ tamit fu ngeen mën a nekk da leen war kilifa gu baax ma sama leen Sëñ Tuubaa waxoon ne samay xasida maa koy bindal sama bopp waaye ñu koy jàng maa leen di tànn mos naa ko wax si Moussa Mbar nga ñaanuñ ci bañ ci suñu bopp moo duma leen ñaanal bi ngeen fa juddoo léegi dafa leen ko Sëñ Tuubaa lu mel fay ngeen jàng xasida mi seen morom yaa ngi ci mbedd yi di fubal ñeneen ñi yaa ngi ci yéen ak yéen te daa am gën a góor gu baax mu ne Sëñ Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ñi jëm àjjana ak ñi dem safaan moo yom nañoo xam am na ko xam ne bu doon fi ñu jàng xasida wala ñuy waxtaan nitu yàlla day toog déglu ko bu romboon fay ñu déglu ay musique ak yooyu am na ko xam ne moom bu déglu fay ay yeneen safaan ba te loolu lay nekk daanaka loolu rek mën na rek bi la waaye sëñ moom kenn ku si na xam ne am na waxtu boo xam ne bu jotee léeg-léeg ci yoor gi la koy deflu léeg-léeg sax mu ne suba teel gi nañuy bàyyi ba nawet tàng ndax day bëgg di jàng alxuraan te du ko mën a boole di duglu xas dee moo tax léeg-léeg 11 heures léeg-léeg mu ne naan ñu wàcc ci mbaar mee ci ginnaaw wala léeg-léeg guddi gi tamit ginnaaw géegi ñu kii te buñ koy def mu toog du ko booleeg dara kon xam nga ne comme ñoom àggoon foofu ba mu ne def yenn jël yi ba mu koy jëlal ku koy jàng mu attana jël teraanga ju la ko jox kon xam nga la ca nekk ci njariñ kenn mënu koo misaal moo tax jël naa fonk bu baax a baax daaj yoo xam ne tafeex gi ñu ci am mooy daaj yi ñuy jàng sëriñ Tuubaa ci moom moo ko daajal boppam sëñ bi ñëw fetlu ko nañu diñu ko jàngu la bañu nañu nii la moo tax loolu ala kulli haal ñaan yàlla soppi ci dara ba keroog ñu ko fekk yàlla na yàq waaw ci gàttal rek xanaa gën a fonk daaj bi rek ak ñun ñi nga xam sëñ bi dañu ko bàyyi loolu ñu xam ne daal moom am nañ loo xam ne daal ñun ñu ko amoon sax dootuñu ko am waxuñu fa laa ko amutoon nag kon ñu ko am nañ ko fonk suñu fukki loxo bu ñu mbumbaay yóbbu wala bëgg am na wala dara ba mu tax ñu bàyyi li ñu am wolof day wax ne ku bàyyi nu ko waxee ku bàyyi sa ànd fekk sa borom sëñ bi dara am tuutul ñun ñi bokk ñu ay kër bàyyi moo nañu dund ba faat duñu xamante lenn dong moo ñu boole woon ci keppaar sëñ ak lu mën a xew nag sëñ Tuubaa dong bu dun sëñ Tuubaa duñu xamante kon ñu nga xamante ne moom it nañ ko gën a jàpp bu baax te xam ne tamit boole wuñ suñu bopp buñ bëggoon a xaajal duñ ko mën xasida yi ñuy boole tamit boo gisee daara jëm daan rëy mas nga faa dégg ay fetal wala nga ngànnaay déedéet
parce que yi ñuy jàng moo tax jàmm doo nga fay xew doo fa dégg lenn loolu nag tawfeex la nga toog ba dégg fa ci biir rajo ku faatu soo yombul te xam nga nag ay ñoom tawi la na ma naag yooyu yëpp ngi ci biir xasida yi moo tax li sëñ daan wax ci gàttal la ci la lépp nekk sallahu ci la lépp nag la wax dafat naa njàng mu yëkkati mi jërëjëf mbokk yi ànd ak seen groupe Khelcom communication ñi ngi taxaw ak Serigne Abdou Gora Mbaye Pire nekk jàmbaari Serigne Saliou teewal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou foofee ca Pire jiite ay fédération daayira yu bëree bëri tey jii ñu ñëw ci bisu xasida yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane fekk ko ci kër Serigne Saliou gi ñu tàllal ko sunu micro rek laaj ko Serigne Abdou Gora Mbaye nan la gisee liggéey boobu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ñu si Cheikh joxewaat ndigal ñu di ko amale ci biir kër Serigne Saliou gi nan la ko dundee ak ban yëg-yëg la am ci bis bi. jërëjëf ginnaaw bu ñu sant yàlla bu baax julli Seydina Mohamed sant Serigne Touba suñu yaakaar jaajëfal Cheikh Saliou Mbacké borom jamono ndax Serigne Saliou daf ñoo dimbali ci ñu gindee ko ci moom ba xam la mooy ak taalibe la mooy ak murid bu la jàll ñooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké di yàlla fi yàgg te wér. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou dañ ko sant di ko gërëm di ko ñaanal ndax ni mu yeesal kër gi ba nga xam ne boo dikkee da nga jàpp ni Serigne Saliou ci biir loolu tawfeex ak ndam la kees yëpp mu joxe ndigal ñu ubbi ko ci ndigal Serigne Mountakha macha allah foo tourné lépp day mel ni Serigne Touba Serigne Saliou na mu toogee woon da nga naan mu ngi ci biir kër gi kon ñoo ngi sant bu baax Serigne Cheikh di ñaan yàlla fi yàgg te wér mboole ay rakab li mu yéenee liggéey Serigne Touba Serigne Saliou ba àggale ko matali ko waaye daal di leen xamal daal lii moom réussite bu am solo la ndax Serigne Mountakha la mu yëg ba tax mu digle njàngum xasida bisub xasida defee ko Touba gii ak li wër Touba rawatina barabu doomi Serigne Touba yii rawatina kër Serigne Saliou Mbacké gi nga xam ne moom xasida ndax bu nee xasida ni Serigne Saliou te bu nee Serigne Saliou donga donc bu ne dong na xasida ko Serigne Saliou mboolem dong da la mànne xew ci njàngum xasida bañ na ko am sas woo xam ne Cheikh Abdou Mbacké moo ko joxoon Serigne Saliou mu yëkkati ko yóbbu ko daara yi jox ko ndigal mu ñëm fi xasida ak ñeent ngir bëgg ñu koy wattu di ko mokkal te yaakaar naa njàngum dongee Serigne Saliou Mbacké ku leen déglu mbaa nga fekk fu ñu ko jàng da nga xam ne njàngum wér la moo xam ne Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bëgg na ci te moom lu mu bëgg yàlla bëgg Serigne Touba bëgg ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan fu ñu mën di nekk ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar ci bis bu tedd bii nga xam ne ci lañ yendu tey muy bis boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko woote ngir ñu dundal bis bi ci jàng xasida ak alxuraan mu am particularité bu am fii nag ci kër Serigne Saliou ndax ni mu ko waxee ni ñim ci soññ ñooy ñi nga xam te ñooy ahlu xasida te ahlu xasida yaakaar naa kenn du ko wax ci yoonu murit bàyyi kër Serigne Saliou ndax ku ne xam na fonkeel gi nga xam ne Serigne bi fonk woon na ko xasida moom rek nga daan gis daaraam ni ngay jàng bindu alxuraan noonu ngay jàng bindu xasida mbooleem dongam yi buñ dee jàng alxuraan bu alxames ak àjjuma ñëwee dañuy jàng xasida di ko tari nii ñu gis tamit dongaam yi di ko def lu yàgg la ci moom mooy jàngal leen xasida ba ñu mokkal li ñuy wax sas wi ba fu ñu mën dem dañuy taxaw yëkkati doo gis ñu yor téere doo gis ñu def dara loolu ak tàggat ak nàmpatal bu mu leen def ci xasida yi moo tax ñu mel noonu kon suñ demee ba tey ñu woote bis bu toll nii ku ñëw kër Serigne Saliou lu mel nii nga fekk tey moom nga fa war a fekk 7 heures ci suba la fi xasida yi tàmbali ñuy durus di durus ñi nga xam te ñoo nekk kuréel di ci nekk ba léegi nii bi ñu noddu tàkkusaan la kuréel bi daaneel loolu nag fàttali nañu lu bari ndax fàttali nañu jëmmam ji ak taxawaayam ak cër bi nga xamante ne joxoon na ko xasida waaye yokku na tamit suñu yaakaar bu baax a baax ndax xasida dafa doon loo xam ni lu am solo la ndax
ki nga xam ni moo ko def daf cee wax ni salaatu si te bi mati sa taati hibat maanti saay sama dund gi xaaj naa ko ñaari xaaj juróom-benn weeru njëkk yëpp ma def ko ngir julli ci yonent bi juróom-benn yi ci des ma def ko ngir tàgg ko kon ñi ngi ñaan lépp loo xam te ñaan nañ ko ci bis bi yàlla na ko yàlla nungu wesaare ko ci réew mi ndax lii waxuma la Sénégal waxuma la Afrique waaye adduna bi yëpp xaj nañ ci kon barke boobu yàlla bu mu ñu rëcc yàlla na ci ñëpp jot mbas mi fi nekk yàlla na fi jóge li nga xam ni mooy li ñu sëriñ bi nàmpatala ñu sax ci di ko dundal muy fexe ba ñu doon ay jullit dëgg doon ay murit saadix yoo xam dañuy bennoo jàppalante te jàppalante googu ak bennoo googu ñun ñi nga xam ni moo ñoo ngeen waxal ci loolu la ñuy yëngu moo waral ñu sos lu ñuy wax social ngir dimbalante ci suñu biir kon ñi ngi ñaan social boobu yàlla jëmale ko ci kanam yàlla jëmale kanam lépp loo xamante ne ay naal la ak mébét yu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou am ak Serigne Mountakha yàlla yàggal leen fi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seen liggéey ndax li ñuy def ci kër gi ci ñi gën a taxaw ci ni ko feeñal ci ngeen bokk kon ñi ngi sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication ba tey ñu ngi fii ci kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ñu taxaw ak kenn ci sunuy jëwrin Serigne Mouhamadul Amine Seck ñëpp xam ko ci kër Serigne Saliou mu nekkoon ci daara ji Serigne bi yar ko ñu fekk ko tey ji bis bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha santaane fekk ko ci biir kër Serigne Saliou gi mu bokk ci ñu ko fiy dundale dañ koy jox kaddu gi rek Serigne Lamine nga wax ñu yëg-yëg bi nga am ci kër Serigne Saliou gi ak ni mu dundale bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ko ci ndigalu Serigne Cheikh. waakay salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal fadilati Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko ci wéral ko waaye noonu la ñuy ñaanal it Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak rakam yëpp sunu borom bàyyi leen fi ca wéral leen ca bàyyi ñu fi ñun murit yi ca defal ñu tawféex waaw tey day yëg-yëg bi nu am dafa mel ni ba fi Serigne Saliou di nekk ñu ko fiy fekk yëg-yëg boobee ñu doon am day mel ni moo dellu siwaat ci suñuy xol dellu siwaat ci suñuy ruu dellu siwaat ci suñuy jëmm ak suñu gis ndax kenn ku ne xam ne su fi musaana nekk kër gi day dund waaye ci lan lay dund ci alxuraan ci xasida ci di yëg sëñ Touba ndax kenn ku ne xam ne ni sëñ Saliou mooy sëñ Touba kon booba kër gii mooy yëgukaayu sëñ Touba kon bisub tey bii amul lenn luñ fi yëg rek lu dul yëg ni Serigne Touba ñu ngi ko fi yëg gu wér ci xasida yi ci alxuraan ji ci bernde yi ca it kër gi da koo baaxoo da koo yoyoo kon daal tey jii muy mel ni bisub mbégte la bisub sant yàlla la bisub jàng alxuraan la bisub jàng xasida la waaye bisub dundaat ak fàttali ko sunu jàmbaar ji Serigne Saliou la ndax kenn ku ne xam na ni kër gii damay faral di wax joo xam ne mooy dëgg damay faral di wax ni sëñ Saliou da doon wax ni sàllaaw de fu ngeen dégg ñu naan ko Touba ab ruq la ci dëkk bi waaye seen kër gii mooy Touba ndax kenn ku ne xam na ni kër gii la sëñ Touba sance woon Touba keroog ba mu jógee Daaru Salaam 1888 ba mu fa bàyyeekoo nee nañ ba mu duggee ci bunt bi rek sunu borom da koo ilham xamal ko ni ko dugg nga Touba waaye àggagoon ak ca biir bi sëñ Touba dikkee ba ak si biir kër sëñ Saliou fii ñuy wax mbaaru Matlabul Fawzayni nag sunu borom ni ko ak si nga Touba mu àgg suuf moo tax fi la bindee xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni fi la aare Touba moo tax sëñ Saliou doon wax ni sàllaaw day fu ngeen dégg ñu naan ko Touba rek ab ruq la ci Touba waaye seen kër gii mooy Touba ndax fi la sëñ Touba léemoo Touba ca it mu bari ay mbóot lool ndax génn kër gii ci doomi kër sëñ Touba yi ngay gis kër goo xam ne ñaari doomi sëñ Touba fi leen dégg sëñ Touba nga sëñ Blaat kër gii la dooni sëñ Touba. jërëjëf kon bu sëñ Mountakha joxee ndigal Serigne Cheikh moom itam am ci yëg-yëg ba ne kër sëñ Saliou gën nañ ubbi kees yëpp nit ñi ñëw dundal fi alxuraan ak xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi santaane nit ñi defee ko noonu loolu ban soññee nga ca mën a defaat. waaw soññee bi ñu ci def mooy sëñ Mountakha xam na kër gi ndax fi mu ne nii lii mu doon kër gi bokk na fi ko def kër gi koo gis mu takk fi dara ci yoonu murit fii la ko takkee barke borom Touba suñ daan waxi kuréelu xasida kër sëñ Saliou lañ daan tudd sëñ Abdoul Khadir moo doon wax ni xasida yi nañ ko daan jàngee njaariyam jamono ji kër sëñ Saliou rek la des am na gàmm goo xam se ne nii ñetti doomi sëñ Touba dikk na fi ngir xasida yi genn guddi gàmm sëñ Abdoul Khadir këram la jóge yor baraada kafteerub café ak kafteerub ataaya sëñ son yi bu jógee këram yor ay biteel yu mag yoo xam se ne nii maanaam parfum la def ba fees sëñ Mourtala moom it génn këram moom sëñ Mourtala dikk moom it ak xéwalam ñoom ñëpp ñu daje fi kër sëñ Saliou keroog ba ndikkee xam nga lu ñu wax dañ ne li ñu andi mooy xasida yi ndax nan ko daan jàngale sëñ Tuubaa moom noonu lañ koy dégg ci kër gi kon kër gii soo naan xasida kër gi ya tax kër gii moom
xasida dafee juddoo te sëñ Saliou dañu woon sàllaaw de nii ngeen koy jàngee na leen ko daan jàngale sëñ Tuubaa mag ñi dañ daan wax ni suñu bëggee dégg xasida yi nan ko daan jàngale sëñ Tuubaa ca Njaaréem fii la ñuy ñëw kon kër gii moo tàmbali ca moo àggale ndax fii la sëñ Tuubaa sañce Tuubaa yaa ngi dégg xistab mbaam àll ba ak gaynde ga man sax loolu ci laa xamee ni sëñ Saliou way sëñ Tuubaa ndax bi mu koy nettali fii ci kees gi dani sàllaaw de kër gii mooy Tuubaa li koy firndeel mooy sëñ Mbàkke Buso dafay toog ak sëñ Tuubaa ak mbaam àll ak njaay àll di ko dàq ngir jëfandikoo ko waaye nee na ba ñuy daw di dàqante ngir mbaam àll gi gaynde gi jëfandikoo ko dañoo dem ba ca biir nee na mbaam àll gi mel ni daf ko rëcc gaynde gi dar ko mu daw ba agsi fii seen sëñ Tuubaa mu toog di bind xasida gi nee na mbaam àll gi daw ba jël ñaari tànk kanam yi wékk ko ci mbaggi sëñ Tuubaa yi daal ni waaye sàllaaw sëñ Tuubaa yi jàmbaar ndax juumut taxawut jaawaliwut waaye ba man dee ba mbaam àll ga dem gaynde gi dem pënd ba wuri sëñ Tuubaa taxaw daal ni sëñ Mbàkke Buso dem na noo mu ne ko waaw mu ne ko gaynde gi daa xam ni fii mooy raw kaayub àdduna ak alaaxira moo tax mu ba ko mu raw njaay àll mbëfër gi xam ni fii mooy raw kaayub àdduna ak alaaxira mu raw seef yi daal ni ko ñoom day sunu jëmm yi lanu ruse ba ñëw fi moom gaynde gi sëñ Mbàkke Buso daal ni ko sunu jëmm yi la ko ruse wala sa jëmm ji sëñ Saliou mii nettali loolu nag daal di noppi daal ni sàllaaw de loolu ku dul ñoom ñaar fekke woo ko ba mën koo nettali te moom moo koy nettali kon loolu lan nga ciy déggee moom sëñ Saliou mooy sëñ Touba looloo waral waykat ba ni Serigne Touba moo dellusiwaat yoonu murit lay yeesalaat Bamba di Cheikh Saliou waat yàlla na nu seexal sàmm nu la Bamba xàlloon ci la aw digle lu baax ak jëfu yu ku jëf ndigal lii di nga rew ci dul la tëj di la duma kon lépp sëñ Saliou la. sëñ Cheikh mi ku ko gis kay na sa xel dal moo di baayam raw na maasam yi du seen kem nanu déggoo ànd jàppoo dem ci sëñ Seex ni ko noo ngi loxo yaa ngi yaa di baay am dunu daw tay dunu daay kay noo ngi fas jom te nga dallu magi bas yow ndax sa waaja loo ca wax mooy ku jëm géej yooyu ko gam cey bu bis ba ñu teewe teg balaas ya ku mu jiitu doo fa peese moo ki gaayam bu ñu teewe Mustafa teew bu Yàlla teew Mustafa jox raaya Bamba mu ni sal am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa téléspectateur groupe Khelcom communication ñoo ngi leen di siyaar baax ñoo ngi fi kër Serigne Saliou ci waañu mag wi fos yéene ànd ak yéen rek ci sunu xasaar bi nga xamante ne Serigne Mouhamadou Mountakha moom moo ko santaane ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba yi tey nag ñu ñëw fekk si jawriñ yi ñu bëgg a xam ñoom ñan naka lañ taxawee bés bi ak maanaam waa daayira ban la daal sëñ bi. ñoo ngi leen nuyu bu baax yéen waa site internet bii di Khelcom communication ñi ngi ziare baax mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi di sant yàlla suñu borom bu baax di gërëm Serigne Touba waaye di delloo njukkal Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xamante ni moo wootee liggéey bu rëy bi di jubloo ci jaamu yàlla delloowaat jaam ñëpp si suñu borom waaye jubloo ci xettali jaam ñi ndax kenn ku si ne xam na fi jamono toll Cheikh Mountakha ci mat gi Cheikh Mountakha ci xam-xam bu rëy bi Cheikh Mountakha ci yërëm jaam ñi Cheikh Mountakha ci jàmbaar gi ci nangoo liggéeyal Serigne Touba ci jàmbaar ci taalibe mi moo tax tey mu taxawal bis bu ni mel muy bis boo xamante ni nag defaru àdduna ak alaaxira la muy bis boo xamante ni nit kenn ku ci nekk boo amoon tuuti bëti xol tey day gis war a mën a delluwaat suñ borom war a mën a xamaat kan mooy Serigne Touba. waaye mën nañoo xam daayira bi ban daayira la. daayira bi mooy daayira Soxna Faat Jaxate tey ñun ñii ñuy seeni ndaw di kuréelu waajal Khelcom bootu ci ginnaaw daayira Soxna Faat Jaxate ànd ak ñoom liggéey bi ñu doon jëwriñ ji ànd ko soxna yi ak kilifa yi nga xamante ni ñoom lañu àndal ci liggéey bi muy daayira boo xamante ni mën naa ne Serigne Saliou Mbacké moo ko fi bàyyi woon daayira bi li ko fondé woon mën naa ne ay tuut tànk ñoo ko fondé woon ci fukk ak juróom yoo xam ne xale yi kenn ku ne aw juróom nga dajale te ñetti xale mu tolloon ci fukk ak juróom ñu ñëw jébbal ko sëriñ bi ñu ne dañoo bëgg a taxawal ab daayira sëriñ bi daan ne nañ ko def daayira bi Soxna Faat Jaxate daayira boobu di law tey ba jur ay mag ñu ngi nii tey kenn ku ci nekk am na juróom fukki at ba lu ko tey ñu dem ba nekk seen i doom ñii doon seen sët ñu ànd ak ñoom liggéey bi ngir dem leen a dooleel
ndax mën nañoo xam seen taxawaay ci bés bi ak naka ngeen waajale bés bi. ba waajal ko comme ni ko sëriñ bi bëggee ci lépp loo xamante ne ni jumlu nañ ci wàllu am koom mu war a mën a defar ay bernde macha allah lépp loo ci xalaat rek indi nañ ko fi lépp loo ci xalaat def nañ ko fi ci lépp lu nit di mën a jëfandikoo niñ ko taxaweet mooy ni ngeen gisee rek ci béréb bi lépp loo xam ne lu nit di lekk te mu yell ci ab julit daanu na fi tey lépp lu nit di naan te mu jaaru ci ab julit rek sotti nañ ko fi tey kon loolu mooy suñu taxawaay ci bis bi ngir delloowaate ko njukkal Cheikh Mountakha Mbacké. ndax mënoon nañoo xam bilan financier bi maanaam ñaata ngeen ci def ci wàllu koppar. non loolu moom du lu ñu xayma du luñ mën a wax it nag waaw. kan moo yor kaddu soxna yi moom itam ñu ànd ak ñoom. naa bi ñu sant yàlla jël ci yonent bi di sant waa di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mi waral lii lépp di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci barkeb Serigne Saliou ndax lii lépp moom la. ñun daal santaat nañ ci bu baax a baax ndax gis nañ ci ak yokkute ak njariñ ndax gis ngeen réew mi ni mu demee nii ak feebar bi kon mu woote lii njàngum xasida ak alxuraan xam ne loolu yokkute la ak tawfeex la tey njortu naa ci lii bu jàllee ñëpp dinañ ci gisaat seen bopp yëgaat ñu maanaam mu gën noo soññ daal ñu gën a xam ne kan mooy Serigne Touba daal. loolu nag moom mënuñu koo xayma ndax kër Serigne Saliou moom macha allah gis ngeen li fi nekk yëpp mënuñoo xayma ne nii la toll wala leen macha allah daal benn day daal moom. fu ngeen ko takk daal weesu na fa bernde na lépp bernde boo xalaat rek joxe nañ ko ba ci sumb sax dañ ko fee bernde. waaw ci suba ak léegi lan moo fi jotagu na jaar ci wàllu ndekki yeeg yooyu noonu. ci wàllu. ndekki yeeg yi demee lan la ñu ci préparé woon. ndekki daal lépp loo xalaat ci loo xam te bon déjeuner la daal moom jaar na fi moom lépp loo xalaat rek ci bon déjeuner la jaar na fi moom santaat na Serigne Saliou bu wér a wér waaw di santaat waa daayira bi yëpp. di xam te ne ñoom ay tuut tànk lan rek topp seen gannaaw ndax ñii si gannaaw ñoom ñooy suñuy mag ñun ay tuut tànk la rek fas yéene ànd ak ñoom liggéey soxna Faat Jaxate bii ànd ak ñoom fas yéene liggéey ci barkeb Serigne Saliou Mbacké di ñaanal ñëpp jàmm nag di ko sàkku ci yéen ci barkeb Cheikh Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mu mel ni ñu ngi fii kër Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul ginnaaw bu ñëwee fii ci la 11 ci ndajab Serigne Mountakha Bassirou mu mel ni bi ñëwee fii dañ fay fekk daayira fondation bu Serigne Saliou ak daayira soxna Faat Jaxate bu Serigne Saliou ñu ñëw ci daara ji fekk fi jëriñ ñu baax ñu yaatal ñu wax dëgg yàlla ànd ak daayira si faasi doori bu soppee Serigne Saliou mu mel ni ñu ngi ànd ak scène bi nga xamante ni moo di Xelcom communication moom itamit ñu ànd ak ñun yaatal ñu ba booba ak léegi ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi ndax ku ñëw Touba di nga xam ne wax dëgg yàlla Serigne Mountakha bisam bii du hasard bisam bii ëppan naa woote te ñàkk naa bañ a def li ñu wax mooy lépp luñ fi def yal na ko suñu borom nungu ci barke alxuraanul karim ak xasida mu mel ni gis ngeen li nga xamante ne moo di mbana yi ak xéewali lépp waa kër Serigne Saliou ñu ngi koy def mu mel ni nii rek la ñu ànd ak yéen ci Dieng TV bu Sifaasi Dóori ànd kooku Xelcom communication bu waa kër Serigne Saliou Mbacké. ya rabbana ji salaamay kalimal ma misluhu yulidu fi akhli zaman ya rabbana ji salaamay kalimal ma misluhu yulidu fi akhli zaman ya rabbana khini bala awadarar fil arba khiru min sakhri safar wasim lana ya rabbi min kulli kadar wa kullana min al waba ya sal khadar ya rabbana ajil ukhubatan liman qasadani fa anta maliku zaman ya rabbana ajil hada jimal qasadani wa kana li wal yamal subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi borom Tuuba. kon salaamaaleykum wa rahmatullah téléspectateur groupe Xelcom communication ñoo ngi fi nag ci biir kër Serigne Saliou ci waañu dongo yi xam naa dañuy fas yéene jox Serigne Khadim Fall kaddu gi rek gannaaw buñ ko nuyoo léegi ñun laaj ko ñoom naka la ñu waajal bés bi ci waajtaay week fi ñu toll ci liggéey bi kon Serigne Khadim bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu jërëjëfati Serigne Mountakha jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké yàlla na ko yàlla doole fayal ñu ngi ñaan Serigne Saliou sunu borom doole ñoo ko fay di ñaan sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Saliou sunu borom guddal aw fanam te wér ay cëram ba lépp lu mu yéene a liggéey sunu borom rek mu àggale ko lépp waaye bis bi moom ñun ñëpp ñoo ci tegandoo sunu bët dañuy sant rek ci tawféex gi ñu sëñ Touba tawféexal bañ fekk bis bi ba noppi ñu ciy jëf
di ñaan képp ko xam te ne am nga yéene jëf wala nga dugg ci biir dëkk bi rek wala nga am yéene dugg ci biir dëkk bi ak wala ngay dégg ni bés bi am na rek tawféexi dëkk bi tawféexi bés bi fekk la fa nga nekk ci dara ji Sëñ Tuubaa waaye ñu ngi sant bu baax a baax lii fii mooy donga yi ñoo fi nekk ak jàmbaari Xelkom ñoom ñoo yor wàññi fopp seen i addiya ak lépp def ci ba bis bi àgg fii mu àgg si nii xew li nga gis yëpp ñoom ñoo daje seen i wërsëg di ko def kon ñu ngi sant baax di gërëm yàlla. li ñu war a wax nag lépp Xaadim wax na ko ndax mbirum sëriñ bi la sëriñ bee ko bëggal boppam ndax daa bëri soppe bëri ñu ko bëgg lool ba noppi mbokki dongay tër bi yëpp nekk ci daara ji am taxawaay bu ma sëkk ci biir kër gi biñ ko amee nag dañoo amaat beneen mbooloo mu nekk suñ ginnaaw moo xam ne dañoo am pas-pas liggéey lool ñu naan leen jàmbaari Xelkom bu kër sëñ Saliou ci waañu mag bi am pas seefu liggéeyu sëriñ bi lool ba niñ ko bëggee nag dëgg-dëgg loo ci bëgg rek mbiru sëriñ bi moom loo ci def rek doo sañoon da nga koy dolli amoon nañ yéene lu ëpp taal lu ëpp lii mais dañoo xool ne ñaar fukki mban lañ am yéene def moom lañ def te xéwal yët macha allah daara yëpp kenn ku nekk indi na sa xéwal ñu boole lépp def ko ci kër sëriñ bi doo tey doo ñëwoon fii da nga yaakaar ne ay milliardaire fi dekk ndax lépp mat na xeeti berne yoo dégg sëriñ bi tudd ko rek doo ñëwee ci fii di nga ko fi fekk ginaar yaa ngi xar yaa ngi ne le boisson baa ngi ndox mi café geeg meew mi lépp a ngi fi lépp nag di sant sëriñ bi rek ci bis bi di ñaanal mboolem ko fi teew rek sëriñ bi yokk sa pas-pas yokk sa man-man kon nuñ ko bëggee rek ñu defee ko ci barkeb Sëñ Saliou. yéen a ngi ànd ak seen groupe Xelkom communication boobu ba léegi gis nañ waajtaayu liggéey bi ak fi nga xamante ne tey ji fi la ñu toll tey ji nag Sëñ Saliou ñu ngi ñëwoon fii ci kër Sëñ Saliou Mbacké ñëw ci waañu bi nga xamante ni mooy waañu dongay tërbiye Serigne Saliou yi ñu fekk fi sunu mbokk taalibe Serigne Saliou Fall muy jëwriñu waañ bi ñu bëggoon a seq ak moom ay laaj ak tontu ci ni nga xamante ne noonu la dundee liggéey bi ak niñ ko saytoo ba mu yegg si fii Serigne Saliou. waaw jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké waaw Baye Djili ñoo ngi lay siyaare waaye ñoo ngi jiite si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér si barkeb Serigne Saliou waaye ñoo ngi jiite si nuyoo bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bii ñu nekk ci biir kër gi te teewlu liggéey bi ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér si barkeb Serigne Saliou waaw Baye Djili tey kat da nga ñëw fekk si waañ wi nga xam ne mooy waañu donga yi muy jàmbaari Xelkom waaye loolu it bu amee Majmahun Nurayni si la juddoo waaye bis bi day bis bi liñ ci gis mooy sëriñ bi rek lañ gis muy Serigne Saliou ndax kër goo dem naam mel na nii waaye këram gi li fi nekk ci ndaw ak li fi nekk ci mag ak li fi nekk ci doomu aadama doo dem fenn ba takk ko kon loola sëriñ bi dama ko joxee ndaw ñi ndaw ñëpp nangu nañ ne sëriñ bi mooy borom jamono waaye nag waa ñuy di jàmbaari Xelkom ñu ànd kaak ay ndaw yu am pas-pas ndaw yu am yéene ndaw yu bëgg sëriñ bi te sopp Serigne Saliou lool te di ko liggéeyal Baye Djili nga xam ne Xelkom saa bu ma saana teru ñoom ñooy jiitu ji baas ya xéewale lépp ñoo koy def seen poos kon may sàkku ñu ñaanal leen Sëñ Tuubaa kàttanal leen ba yoon yu ñu nekk lan la dara bu leen si faxasal si barkeb Seydina Serigne Saliou moom daal ñu ngi ci yoon ñoo ngi sàkku ñu ñaanal ñu mboolem fa dongab tëlbeem nekk ñu fas yéene nekk seen jàmba faawu nag Baye Djili waañu day waañu donga tëlbe Serigne Saliou daara ju du daaree soppe daara ju du daara yoo xam ne dañoo jug rek def ko dañ koy ànd nag suñu kilifa Xelkom di dem ba daara yëpp sasu am waañ am dal ñu jël loola wéyal ko ànd ak suñu jëwriñu bopp muy Serigne Khadim Fall barabu Serigne Saliou Mbacké ak dongab tëlbe bépp liggéey bii nag képp koo xam ne yaa ngi ci biir wala nga bëgg caa bokk boo ñu contacter dana dugal ci biir ndax ñun la Serigne bi waxoon rek dama fekk lu yàlla yaatal ma dégg a xatal ànd na ma ak ñëpp kon ñun dañoo ànd ak ñëpp fas yéenee boot ñëpp fas yéenee ànd ak ñoom na Serigne Saliou daan ànd ak ñoom ci yoonu yàlla wi loolu daal woon nañ ci ñëpp nag muy jàmbaari Xelkom di waañu mag wi ak mboolem koo xam ne rek bëgg nga sëriñ bi wala nga sopp ko wala nga gis ak bëgg-bëggam ñoo ngi sàkku ci ñëpp rek ku si bëgg a tàbbi boo jokkoo ak ñun rek daan la si tàbbal ngir yàlla jëmi Serigne Saliou Mbacké suñu sang ba ñëpp yéemu yàlla bu na ak am jom ku fi jaaroon jëm ci dunya dama la jox fital ak bal mas nga caafel donte as cem yow danga ñëw ramu dunya bi teral kay
xusi woo nit xataloo nit ñëpp a ngi gëm fallu yow mi taxawal kay xoli fees na cey bu bis ba mu range ak i rangam fallu yow mi taxawal kay xoli fees na cey bu bis ba mu range ak i rangam yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.